salaamaaleykum imagine leen nga nekk marié nga nekk sa soxna mu xëy bés ñëw ne la dafa ëmb mu doon lu la neex loolu parce que toog ngeen lu toll ci 10 ans mosoo leen am doom pression jóge na fu ne dégg nga lu ne waaye sa xel dal na léegi mu dem ba sa soxna toll ci 9 mois ngeen di waajal accouchement bi ngeen xëy bés ñu ne la sa soxna dafa disparaître kenn gisu ko dafa génn doon doxantu ci liñ ko gëj a gis tiit commencé laa dal xamoon nooy def ngeen di mobiliser wu pour jëm ko wër pour gis ko nga toog sa téléphone daal di sonné sa xel xaw a dal tuuti nga ne xëy na moom mooy ñëwaat waaye déedéet benn samba booy la mu nekk ci téléphone bi mu lay xamal que ne sa jabar dañ koo enlever teg ci soo deful luñ la wax pare nga ci moom panique daal di la dugg nga woote police pour ut wàllu espérant retrouver sa jabar ak sa doom waaye li nga xamul mooy sa jabar kenn enlever wu ko teg ci am na beneen mbir sa jabar ëmbul benn yoon li ma la doon wax ni dafa ëmb yëpp dafa doon jël morceau di ko dugal ci biir bi pour di la gëmloo que ne dafa ëmb teg ci beneen i mbir luñ ne dañ koo enlever moom mooy organisateur maanaam moom mooy cerveau bi moom ak i complice am su loolu yëpp weesoo nan ngay mën a réagir ci lu mel noonu lan mooy doon say émotion ak tamit lan mooy doon conséquence sur lu mel noonu ci sa famille ci sa réputation loolu moo dal Omar Koundoul jabaram bii di Fama Koundoul dafa organiser benn faux enlèvement Texi dafa doon prétendre que ne dafa ëmb waaye ëmbul ginnaaw bañ déclaré que ne Fama Koundoul dafa disparaître Sénégalais yu bari dañoo mobiliser wu pour fexe mu feeñ gis nañ ko à travers les réseaux sociaux ci télé ak rajo yi lu tax émotion bi gën a jug mooy que ne Fama Koundoul dañ doon wax ne dafa ëmb waaye dëgg bi léegi feeñ na après bañ gisee Fama sa kasoor policiers yi ci seen xarañte dañoo jël soxna si kii di Fama Koundoul yóbbu ko sa gynéco bi pour ñu xool ko yaramam waaye bañ demee dañoo gis ne ku jigéen gi deful accouchement teg ci dañu doon prétendre que ne Fama Koundoul dafa ëmb ba ñu découvrir loolu ñu confronté ko après ci la soxna kii di Fama Koundoul avoué lu bare bare nee na durant 9 mois dafa doon jël ay morceaux di ko def ci biir bi pour wane ne dafa ëmb xëy na pression sociale la wala leneen ak leneen waaye lu mu jot a wax enquêteurs yi mooy que ne ba mu ñëwee à terme xamatul woon nu muy def moo taxit mu ñëw simuler benn enlèvement ci enlèvement boobee dafa bëggoon prouver waale benn crime boo xamante ne nee na jëkkëram ay benn mbokku jëkkëram dañ koo def waaye enquêteurs yi nee nañ loolu amul fam bu ko gis kii sant Ndaw kooku tamit ci complot bi la bokk defee seeni recoupement te it jàpp nañ kii di Amadou Wele moom dañ koo jox 20 000 francs pour mu woo jëkkëru Fama Koundoul mu xamal ko ne ñoom ñoo kidnappé Fama Koundoul